السلام عليكم ورحمة الله وجروب التكامل في مهنة القرآن yi leen di ziare bu baax a baax di leen nuyu di wax ne seen bokk rek moo ñëwaat tey ngir bëgg def ak yéen waxtaan wi comme ni ko Baye Maguette Samb waxee kon ñu tàmbali. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وعلى آله وأصحابه الذين شادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد أيها الإخوة الكرام نحييكم بتحية الإسلام تحية من عند الله مباركة طيبة تحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فإن اليوم قد جئنا مع حقيكم وحبيبكم في الله المسمى بغورجة ليلقي موضوعا مهم وهي دور الكتاتيب أو الدارات في المجتمع السنغالي وعلاقاتها بالمدارس الحكومية أو الفرنسية أو العربية. وينقسم الموضوع إلى عدة نقاط وهي كما يلي: دخول الإسلام في السنغال وانتشاره، ثانيا نشأة الكتاتيب في السنغال، ثالثا دور الكتاتيب أو الدارات في المجتمع السنغالي. mbokk yi ginnaaw ba ñu sante yàlla mi borom mbindeef yi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabam ak ay ñoñam ak képp ku leen topp ci lu baax lañu nekkoon ba ëllëg yawmal qiyaam. mbokk yi tedde yi ñu ngi leen di nuyu bu baax, nuyu lislaam, nuyu bu tedd te teey te nuyu nekk nuyu waa aljanna te mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag dañoo ñëw ànd ak seen mbokk seen xarit Gora Dia ngir mu indi benn mawdu, benn waxtaan bu aju ci daara wala róoru daara ci société Sénégal bi ak relation bi mu am ak école yi, école gouvernement bi wala école français wala école arabe mu ci mën a doon. ñu wax ko ñu bëgg séddale mawdu bi nag ci ay tomb bi ci njëkk mooy l'islam dugg gi l'islam dugg ci Sénégal ak ni l'islam tasaaroo, ndax mënoo wax daara te waxu alquran te mënoo wax alquran te waxu l'islam. ak nan lañ def ba daara am ci Sénégal ak daara yi itam biñ fi amee ba pare ban rôle lañu joué ci société Sénégal bi. bu ñu ko temps bi may ñu yokk ci relation bi école am ak daara ci wàllu yar ak jàng. kon ñu njëkkee tomb bu njëkk bi mooy duxulu islam fi Sénégal wa intisharihim. comme l'islam moom niñ ko xamee rek diine la joo xam ne Makka la sosoo, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Makka la juddoo, fa la nekk bay yàlla yónni ko mu indi diine ju bees, diine ju mujj mu sosoo foofa tasaaroo ci aduna bi ba yegg Afrique, Europe, ba ñëw ba Sénégal comme niñ ko waxee. mais nag kañ la ñëw Sénégal ak nu mu fi duggee, loolu nag ñi nga xam ne mooy muarriquun yi, mooy ñi nga xam dañuy gëstu histoire ak bind, dëppoo wuñ ci date bi ak ci jamono ji ne jamono bii la ak date bii la l'islam dugg ci Sénégal. loolu muarriquun yëpp dëppoo wuñ ci, ndax dafa am ñu ne l'islam teel naa dugg lool ci Sénégal. am na ñoo xam ne sax danañ gàddaay premier gàddaay ak deuxième gàddaay gi l'islam dugg na. am na ñu ne déedéet, l'islam kay yéex naa dugg ci Sénégal, dem nañ ba am gàddaay gi am juróomi téeméeri at ak lu teg. Sénégal l'islam doolu dugg ci biir Sénégal loolu mooy tolloog ci miladiye bi mooy 1053 lay tolloog. ñu ne nag itam ñooñu ñu ko fi dugal ci jamono boobu itam mooy morabituun yi nga xam ne ñoo nekkoon Mauritanie daan woote l'islam, ñoom ñoo ko fi dugal.
am ñu ne déedéet ñi ko dugal l'islam mooy lan dafa am ñoo xam dañ daan jugee ay commerçant lañ daan jugee Sénégal jaar Mauritanie jaar Égypte jaar Maroc commerçant yi daan nekk foofu ñoom ñoo dajeeg arab yooyu noonu waxal leen lan mooy l'islam ñu gëm ko ñëw dugalaat ko biir Sénégal kon noonu la fi l'islam duggee mais nag ñii dañ ne ci première gàddaay gi la ñii ne déedéet dem na ba 153 wala 1053 miladiya nga xam ne kon bu fekkee 1053 miladiya ba léegi ñu ngi ci 2021 kon l'islam bi fi Sénégal duggee ci l'islam ak léegi kon mat na ay junni at ak lu teg bu fekkee ci bu mujj bi lañ jàpp bu fekkee fee moom dina mat ay junni at ak juróomi téeméer ci bi l'islam duggee ci Sénégal ba tey ci itam ni ñu wutee ci kan moo ko fi dugal ñi nga xam dañ ne gàddaay ak premier gàddaay deuxième atu gàddaay gi ñoom dañuy wax ne Uqbat ibnu Nafi'a nga xam ne daa jaar moo jaar Maroc ngir doon xeex moom moo ñëw ba Afrique jàll ba Sénégal dugal fi l'islam am ñu ne commerçant yi nga xam ñoom ñoo daan jugee Sénégal di jaar Mauritanie commerçant yi daan dem ñoo fi dugal l'islam am na ñoo xam ne nii dañuy wax ne maanaam Sénégal l'islam ma ngi fi dugg atum 1040 ki ko fi dugal mooy ki naan Warjaabi Njaay nga xam ne ab mamlaka la woon ab buur la woon buur tukulóor la woon bu nekkoon côté Fuuta moom moo dugal moom mi nga xam moom buur la woon moo dugal l'islam ci Sénégal ndax moom mamlakam bi mu yoroon alquran la daan attee sharia la daan appliqué ci diir bi mu yoroon mamlaka bi yépp am na ñoo xam ne loolu lañu wax ne moom moo fi dugal l'islam comme ni ñu waxee dugg gi l'islam ginnaaw ba mu duggee ci Sénégal ak l'islam ni mu nekkee diine joo xam ne dafa dëppoo ak doomu aadama fitra doomu aadama bi ak l'islam yomb gi ci nekk ak l'islam nite gi ci nekk ak l'islam xaq doomu aadama yi muy sàmm ak l'islam ni muy sàmmee nit ki ak di ko jox droit am ak di ko jox liberté am ak yomb gi mu yomb ak dëppoo gi mu dëppoo doomu aadama loolu tax na nag Sénégal yi bëggoon l'islam lool bëgg ko def ci seen yitte gëm ko di ko tasaare di ko jàngale di ci yare di ci def lépp ba l'islam daal di tasaaroo tey ci Sénégal gi yépp bi muy tasaaroo nag dafa am ay jumtukaay yu ñuy jëfandikoo ngir tasaare alquran ngir tasaare l'islam ngir tasaare diine ak njàngalem l'islam dafa cee bokk nag tabax ay jàkk tabax ay daara xutba di bayaan def ay yëf ngir tasaare l'islam ak njàngalem l'islam biñ ci gën a amal solo nag mooy benn point bi mooy lan tabax ay daara ngir jàngale ci ak yar ci kon ñu ñëw ci ñaareelu point bi mooy lan nashatul kutab ci Sénégal sosu gi daara sosu ci Sénégal ginnaaw bi nga xam ne l'islam dugg na laata muy tasaaroo Sénégal yi ñooy jëfandikoo ay jumtukaay ak ay moyens ngir woote ci l'islam ci ñi nga xam ne gëmaguñu woon l'islam ak tasaare njàngalem l'islam ak liggéeyal alquran ak tasaare diine ak njàngalem diine loolu nag biñ koy defee moyens yi ñu utiliser bokk na ci juma xutba yeeg bayaan yeeg def ay xalaxaat ak jàngaleeg yooyu kasalik bokk na ci itam def ay daara daara mooy lan mooy benn barab la bu ñuy dajale ay doomi julit di leen jàngal alquran bu ñu jàngi alquran bari ñu jàngal leen li aju ci seen wàllu diine jàngale aju ci seen wàllu pas-pas li aju ci seen wàllu diggante ñoom ak seen borom jàngal leen liggéey jàngal leen am jom ak fulla buñ paree ñu yar leen ci yar bu baax bàyyi leen ñu dem loolu nag daara yooyu buñ ko daan def
comme niñ ko xamee rek cosaanu daara nit ki da daan dem moo xam kër baayam lay nekk wala boog moom mooy sanc ab dëkkam sos fa daara ñuy bay di dunde di jàng di bind di def lépp lu aju ci wàllu yar ak njàngalem lislaam ak alquran noonu lañ daan def dajale nit doomu jullit yi di leen jàngal alquran di leen yar ci koy lislaam ci njàngalem lislaam daara yi nag booba forme bi mu daan jàpp rek mooy waaw comme noonu nag daara moom yu bu njëkk ba forme boobu la jàppoon moo leen fexe ba def ci ñi fay jàngisee nga def ci ñoom alquran boo defee ñoom alquran jàngal leen li aju ci seen wàllu diine yar leen itam ci pas-pasub lislaam bu wér ak jikkoy rafet ak mbokku lislaam ci maanaam ñu ko daan defee nag ci maanaam forme bu yéeme ndax daara yi dañ daan boole di liggéey di jàng di mokkal di bind di def lépp te loolu lépp ci biir daara ji nga koy jàngee ndax da ngay bay di taxani di rooti di def yépp di jàng waaw kon nag maanaam am solo gi am daara am solo ak wàccuwaay bu réy bi mu am ak rôle bi muy joué ci biir maanaam société Sénégal bi daanaka day topp rek maanaam njëriñal alquran ndax comme alquran da daara ji alquran lañ fay jàngale solo si muy am lu ci ëpp day topp rek alquran ci wàccuwaay bi mu am itam chaque jour day topp alquran ci ndax lan alquran mooy téere suñu borom di kémtaan boo xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko jox muy kémtaan boo xam ne dafa war a sax ci àdduna ba ëllëg yowmal qiyaam nekk itam source bu njëkk boo xam ne lépp lu war a àtte àdduna tey war a nekk ci alquran lépp lu war a doxal àdduna tey nekk ci alquran lépp luy lislaam ak àtte bu mën a doon ñu war koo jëlee ci lislaam muy itam loi bi jullit ñi war a tënkoo kon solo soosu daaray am day delluwaat sa dur ci alquran ci kon daf mel ni day dem ba mujj bi nag daara day nekk benn lu mënta ñàkk la ci sharia ngir lan yar nit ñi ci jikkoy rafet yar société bi ci jikkoy rafet ñi jégalu baawa nag ñi jégalu de ndax yar boobu nga xam ne moom la daara di yar société bi te di ko yar ndaw ñi ak mag ñi yar boobu dafay dimbale yeneen fànn yi nga xam ne ñoo aju ci wàllu yar gi moo xam biir famille bi la ndax famille bi dañoo war a yaru mooy waajur yi bu ñu amul ku leen yaral dañuy yóbbu ca daara ji mu yaral leen école bi dañoo war a yar bu école demee ba yarul day yóbbu ca daara ji mu yaral ko daara ji yar sellal aar lépp loo xam ne day tax ba ndaw ñi duñ def seen wareef ba lépp loo xam ne itam day tax ba ndaw ñu yaakaar ci moom ëllëg boobaa daara ji day taxaw ngir def ko ci maanaam ndaw ñi ndax rôle daara yi moom bari na lool rôle bi daara di joué bari na lool feeñ na lool daf ci bokk na ci rôle bi def mooy fexe ba xale yi mokkal alquran lool mokkal ko ci mokkal gu rafet mokkal ko ci tajwid mokkal ko ci di ko tari mokkal ko mën koo bindate doo ko xool loolu lépp daara ma ngi koy def ci ndaw ñi fexe ba yar leen itam yarub lislaam fexe ba teg seen loos bi amaana bi nga xam ne moom la ñu yàlla dénk ñu war koo sàmm daara fexe ba def ko ci ndaw ñi ñu tee loolu fexe ba itam tàmmal
ndaw ñi jikko yi rafet lu mel ni toroxlu farlu ci liggéey woyof am jom yu yëpp daara daf koy liggéey nan lay daara mën a tàggeete nit ki ci ay toroxlu masalan tey buñ gisee daara yenn yi ñuy jëfandikoo utiliser yalwaan ndax yalwaan lu mën a dindi nit la ci rëy la day dindi nit rëy bu fekkee ci wàllu responsable liggéey bi nga xam ne moom la daara yi njëkkee daan def liggéey ci wàllu tool yeeg yi ci aju day tax nit ki doon responsable ci boppam doon responsable ci bu yilifee dara te loolu day nekk jamono bi nga nekkee ndaw masalan tey tool yi wala boo nekkee daara yaay fóotal sa bopp wala bu fekkee mag daara nga yaay fóotal xale yi yaay leen toppatoo yaay def nii jikko yooyu daara di def ci yow boo yelwaanee ba ñëw bokk ko nit ñi ñu lekk loolu yëpp ab liggéey la bu daara di def ci nit ñi ci seeni jikko bi ñi nekk ci daara ji bu ñu génnee di ko appliquer ci biir société bi waaye nag ñu xam ne lii itam bi muy am l'islam di dugg Sénégal suñu mag ñu baax yi tabax ay jàkka tabax ay daara di tasaar l'islam di jàngale alquran ngir jàngale ñàngalem l'islam booba nañ xam ne colonial ñi dugg guñ Sénégal France duggul Sénégal ndax wax naa leen la 1054 l'islam fekk na l'islam dugg ci Sénégal ba commencé tasaaroo te bu ñu fàttalikoo dinañ France 1346 la France njëkk ñëw Sénégal mais bi mu fi ñëwuloon ngir colonialiser dafay ñëwoon noonu rek ngir xool ci comme tubaab yi daan def al kusuuf al géographie kusuuf géographie mooy européens yi dañoo jóge woon seen réew di dem ci réew Afrique di xool réew moo xam ne dañ fa am seen intérêt pour man faa dund France nag bi mu ñëwee xool Sénégal xool société bi xam ni société bi dundee xam ni fi nekkee comme li Sénégal lim daan amee ay giir ak géwél ak yooyu noonu yooyu yëpp mu xam ko bi mu ko xamee nag moom dafa demaat bi France demee Portugal moo ñëwaat Portugal moom mu ngi ñëw 1444 après téeméeri at gis nga France ñëw téeméeri at dem Portugal dooga ñëwaat Portugal itam bi mu ñëwee tuuti moom dafa dem après Hollandais yi ñëw bi ñëwee nag wàcc Gorée nekk fa biñ demee ba tuuti France ci la doog a ñëwaat nag mais bi mu ñëwaatee dafa wax ne moom dafa ñëw tey ngir liggéeyal waa Sénégal ngir defaral leen jëflanteeg ñoom ci wàllu yi fi nekk ressources yi fi nekk France ne da leen di dimbale di liggéey booba daara yaa ngi fi alxuraan di jàng mais boobu France nag ndax am na pexe yu mu doon lal pour def ko mooy jariñoo Sénégal comme ni ñu ko xamee boobu 1346 ba bi ñëwee ba nag ba 1890 ci la nag léegi Sénégal nekk réew moo xam ne léegi France colonisé na ko jaay na ko doole not ko léegi lu muy def bëgg naa fay l'islam bëgg naa taal daara yi ndax l'islam boo ko bëggee fa dangay fay jaar ci daara yi Faidherbe 1844 wala 1856 ba mu demee ba 1856 nga xam ne booba ñu ngi fi mais defagun aslan colonialisme fekk daara yaa ngi fi bari diine ngi fi bari daara yi di jàng l'islam di tasaaroo alxuraan di fotol di ko dégg muy jolli xam nga comme Sénégal moom daanaka suñu mag ñi ñu doon tasaaree l'islam mooy tabax ay jàkk tabax ay daara tubaab bi mu ñëwee itam moom li mu bëggoon mooy fay l'islam kon li muy njëkk a def mooy fa l'islam di tasaaroo moom faaw mu fatt buntu ba pour l'islam fay ni mu koy fattee nag faaw ay yoon lay jaar du jékki-jékki rek tas ko benn yoon moo tax ci 1856 bi nga xam ne Faidherbe ba moo fi nekk
ginnaaw bi nga xam ne moom moo falu lim def gis na ne daara yi ñu ngi yokk te bëgg na lislaam bu fi am doole bëgg na xale yi buñ jàngee alquran lu mu def dafa fexe sos ay école français bi mu ko sosee itam tàmbaliwul rek jël ñëpp ne leen dañ ci dugg mais dafa jël doomu buur yi xam nga Sénégal itam dafa amoon ay buur yu ñoo fi nekkoon buur yi ñi ay Bawol ak Siin ak Saalum ak Kajoor ak Waalo yooyu noonu buur yooyu comme France stratégie bi mu doon jëfandikoo rek li mu doon jëfandikoo mooy bu fekkee ay buur ngeen day boole ñaar ñi ñu xeex ba kenn gañe boo gañee kële moom ñàkk na yow nga néew doole mu ñëw faagaagal la nga jeex stratégie boobu rek moom la France di utiliser mooy ñaar ñi ñoo far day fexe jaxase leen ñoom ñaar ban xeex bu kenn ki avancé woo keneen ki day néew doole mu xeex moom nangu ko stratégie boobu kazalik moom la utiliser bi muy xeex daara yi mooy dafa sos ay école bi mu sosee ay école comme doomu buur yi ña ngi fi mu ne doomu buur yi léegi lay jël di leen jàngal ci école bi doomu baat la ñoom duñ fi jàng ñiy jàngal alquran mu jël ay conditions yu métti teg leen ko ñi nga xam ne ñoo daan jàng ci école français yi nga xam ne ni Faidherbe ba moo ko def ci atum 1856 ku ci génn da ngay am liggéey bu baax ñu fal la nga nekk ci wet tubaab yi di traduire bu nit ki waxee wolof tubaab bi dégg ko nga waxaat leen ko ci wolof mais teewul loolu ñu doon def lépp teewul dañoo gis na daara yi ñu ngi gën a yokk moom Faidherbe ba nag amul benn pexe bu mu def budul jël ay charte yu metti teg ko nit daara yi daan tasaare alxuraan ak jàngale ci daara yi bokk na ci charte yim tegoon ginnaaw bi mu sosee école bi ba pare mooy lan képp koo xam ne da ngay jàngale alquran boo amee xale bu am fukki at ak ñaar na nga ko indi ngoon mooy jàng cours français képp koo xam ne am nga ab dong bu am fukki at ak ñaar na nga ko indi muy jàng cours du soir français ñaareel bi mooy loolu nag daara yi ëpp yi mu ko defoon nag mooy Ndar ndax Faidherbe moom Ndar la nekkoon mais teewul nag daara yëpp la ko waxoon bépp daara bu mu xam rek la ko waxoon beneen bi ci topp mooy fexe ba bépp daara alquran say dong bu mu weetu ñaar téeméeri dong ak juróom fukk ndax da nga gis bu njëkk daara yi dong yu bari ñoo fi nekk benn daara rek da daan am ay junni dong léegi li mu wax mooy daara bu nekk bu mu weesootu ñaari téeméeri dong ak juróom fukk daara bu amul daara bu sañ weesu loolu beneen bi mooy lan sartal ci képp koo xam ne dangaa bëgg nekkub sëriñ daara ubbi daara da ngay ñëw tàggu Faidherbe ba ne ko damaa bëgg sos daara mu ne la waaw nga doog a dem sos daara système yëpp nag daanaka tey moo fi nekkee dox ab tubaab bu xonq dafay nekkut rek waaye bu ñuul la fi nekk tey boo xam ne tubaab yi ñoo ko formé jox ko jikko yi ñu yor muy doxal la ñuy doxal forme bi rek xeex bi changé wul forme bay changé rek xeex daara yeeg yi ngay dégg dañu ko bëgg moderniser yëpp ba même forme boobu la moo dellu siwaat rek dañ koy changé noonu rek beneen bi topp mooy tere bépp téere boo xam ne téere arab la buñ ko jëlee Europe buñ ko jëlee réewu naare di ko indi fii rawatina nag téere bu aju ci alquran wala tafsir wala ulumul quran wala hadis wala yu mel noonu bu ko kenn jëleeti Afrique di ko indi fii beneen bi topp mooy ñu ne itam koo xam ne arab rek nga jàng maanaam yow buñ lay binda yow da lay jàpp ko xamu dara yow xamoo dara mooy luwaa bi nga xam moom ngay dégg nii nga xam boo jàngee arab yow yaa ki jàngut yéen a yem ñaareel mooy tere ab sëriñ daara di jël dong bu am juróom-benn at ba juróom-ñaari at ku ko yoroon moom mën na la ko bàyyee mais xale bu am fukki at ak juróom-benn at ba amee fukki at ak ñaar kenn sañutu koo yóbbu daara léegi da nga koy yóbbu école yim def yi Faidherbe bu def beneen bi topp mooy lenn ci sëriñ si da leen di jox xaalis ngir bëgg leen a ger pour ñuy indi seeni dong ci école français bi wala boog ñuy jël programme français di am cours français di leen indil ku leen di jàngal français ci seen biir daara am ne day am français am alquran wala boo xale nga leen di yóbbu école ñu am cours ngoon français
ñu ngi jégalu nag ci guddaay vocal bu baax a baax a baax. kon ñu ñëw ci point bu mujj bi yaakaar naa mooy alaqatul kitab wal madrasa fi tarbiyati wa taalima, relation bi nga xam ne moo dox ci diggante daara ak école ci wàllu jàng ak wàllu yar. comme ni ma ko waxee, daara yi bi fi l'islam duggee Sénégal sun mag ñi def ay effort ngir tasaar l'islam ak liggéeyal alquran ak liggéeyal laamu arab ak tasaare ñàngalum l'islam ak yar société bi. ñu jëfandikoo daara nag ak jumaa yeeg yooyu noonu ngir yar leen. bi fi tubaab yi ñëwee ñoom itam bëgg far loolee tabax ay école ngir bëgg gàllankoor ñiy jàngale alquran ak bëgg yàq ñi nga xam ne ñooy jàng alquran, comme ni ma ko waxee ci xedar ba moom noonu. waaye nag bi ñu defee loolu, école continuer di am ginnaaw bi ñu waxee ne am nañ indépendance ci tur ci làmmiñ rek, indépendance boo xam daa yow ci làmmiñ rek. ginnaaw bi ñu ko waxee ba pare, école yu continuer di am, ñuy former ay nit yu ñuul yu doon ay tubaab boo xam parce que ñooy doxee ni tubaab ba. ci wàllu école bi nga xam ne France rek lay jàngale, du la jàngal diine, du la jàngal dara, li may jàngale lépp ci àdduna képp lay aju. mu dem ba ay jamono ñu sosaat ay école yoo xam ne day am français am arabe, nga xam da ngay jàng tuuti diine dañ la ci mosal rek, wala boog yi nga xam ne arabe képp ci nekk tur yi dañ koy wax noonu, te arabe yoo xam ne dañ ciy jàng du bari, daray diine nekk ci rek ngir lënamal sa xel. ndax gisoon na ne nit ñi bi fi école yi nekkee daara yi nekk bi itam lu école bi baax dañuy jël seen doom yóbbu ko daara. ñu ne ñun école yi li muy bari ñu tabax te gis na ne nit ñi daara yi lañ gën a jublu, kon léegi nañ def benn système nan léegi école bi léegi am na arab wala am na l'islam, pour nit ñi comme ñoom alxuraan moo leen taxoon ñu yóbbu seen doom daara pour ne école bi am na fa léegi te am na français, kon dana jël seen doom indi ko fi. mais tur woowu ñuy wax dañ koy lënamalee sa xel rek, mais nekkul alxuraan na fa am wala arabu fa am. arab yoo xam dañ la koy mosal rek ngir lëndamal xeli ñi nga xam ne seen doom ñi bëgg nañ koo yóbbu ci daara, pour ñu mën a jël seen doom yi di leen yóbbu ci école yi. mu amaat yeneen école yoo xam dañoo sosu, muy yi nga xam ne dañuy ñàngale mu moderne mi, nga xam ne dañuy jàngale méthode l'islam bi dañuy di jàngale français, di jàngale matière arabe yëpp yi ci aju, di jàngale itam diine, muy école arabe yi nga xam du franco arabe, wala boog mu doon franco arabe boo xam ne ni day jàngale français ak anglais ak arabe ak yi ci aju, ak koo xam day jàngale arabe kese ak koo xam day jàngale français kese. léegi bu ko defee yar bi dafa aju ci ñetti école yëpp, ku nekk dafa am yar bu mu war a def ci ndaw ñooñu. école français bi mi ngi yar ci yarin boo xam ne dëppoo wulat li ëpp ci Sénégal yi liñ gëm, ndax comme buñ ne réew mi kat 95% wala 16% yëpp ay musulman lañ. école bi di jàngale moo xam ne dëppoowul ak l'islam, kon li ëpp ci li école bi di yaree dëppoowul ak ñun suñu gëm-gëm. ñu ngi jéggalu bu baax a baax nag, xam naa dañ koy dagg foofu ndax ay vocal la, te vocal moom yaa ma gën a xam, comme gars yi moom léegi moom dañ koy waxe anglais lañ koy def. it's time my morning, xam naa boobu la ñuy def. mbokk yi kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax di yemale foofu kàddu gi rek incha allah, comme ay vocal la moom, te vocal moom day naqaree déglu lool, te bu guddee itam day gën a nu mu tuddati. kon daal ñu ngi leen wax waaleykum salaam.